mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. daal leen ak jàmm ndigal jugee na ci kii di président Ousmane Sonko daal di jaar ci leader yi nga xam ne actuellement ñoom ñoo nekk ci boppu parti bii di Pastef daal di wàcc daal di dal ci patriote yi ndigal boobee rusé ci kii di président Ousmane Sonko mooy que ne liñ dippee parrainage ci réew mi di Sénégal daal dinay commencé ba candidat yu nekk ñoo ngi ut ñu leen di parrainer waaye buñ sukkandikoo ci leader yu nekk ci biir parti bii di Pastef ñooñee nee nañ kii di président Ousmane Sonko lu muy xamal kulli patriote ci waxtu bi ñu toll nii ci réew mi di Sénégal mooy liñ dippee parrainage bu mu ko amal ci benn candidat waaye na xaar bañ jox ko ab ndigal pour mu commencé daal di parrainer waa parti bii di Pastef nee nañ commencé nañ parrainer ci réew mi di Sénégal waaye bu benn patriote waxtu bi ñuy wax nii daal di parrainer kenn nañ xaar ndigal bi nga xam ne dina dippee ci leader yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp parti bii di Pastef ndax ñooñee bu waxtu parrainage jotee pour parti bii di Pastef dinañ ko xamal patriote yi daal di koy jaaree seen site d'information yi ak seen plateforme yi ngir patriote yi xam ne liñ dippee parrainage tàmbale na pour waa parti bii di Pastef donc ci réew mi di Sénégal képp kuy patriote waxtu bi ñu wax ak yow nii waroo parrainer kenn waaye xaaral ab ndigal bi nga xam ne dina dippee ci leader yi nga xam ne ñoom ñoo boot parti bii di Pastef waxtu bi ñu wax ak yéen nii. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis.